cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkatu cosaan buy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ci Dakar Thiès Kaolack Touba Saint-Louis seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex ngeen mën a jokkoo ak moom ci Dakar 77 390 53 53 Thiès 77 473 17 17 Kaolack 77 473 16 16 Touba 77 618 99 99 Saint-Louis 77 478 92 92 seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex ki nga xamante ni lu mu laal mu féex moo leen di may. Yegsi nga biir Ndar maa ngi rekk ñëpp far dañuy teral gan dara du tàkku sànnu Ndar dal leen ak jàmm te rek leen ne naa leen jàmm ngeen fi fekk ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël ganu Ndar gan yomb naa mu ñël ganu Ndar yi ñii de yomb nañu ñël ganu Ndar yi gan yomb naa mu ñël yegsi nga biir Ndar maa ngi rekk ñëpp far leen def ana waa kër gi jàmm rek la barikalla sant wa mbay mbasu na ngeen am na la barikalla barikalla na ngeen def ak coono am rek kay nga xay barikalla fii nga dëkk ci Ndar dama fi ñëw dama am entreprise ci tool waaw ndeysaan d'ailleurs dama gagné tout récemment 4 hectares. donc 4 hectares yoo xam ne daanaka lépp dama ko war a def ceeb. alhamdulilah. man dama nekk bawol boo xam ne. damay yëngu ci yu bari. dëgg la. entrepreneuriat. di investir ci jeunes yi. di dimbali nit social. dëgg la. waxuma yow quoi mais pas xam nga rek ñi ne ñu yelloon dimbal. dëgg la waaw. bari na ci yu bari yoo xam ne dama ciy def. waaw parce que man wax dëgg yàlla daf ma jox ay koppar. ndeysaan. déjà am na ay xaritu politiciens. waaw politiciens yi may investir. dëgg la. Medoune Seye tawfeex yaa ngi koy dégg. waaw sama boy la. sama boy la seetal lii rek dama koy investir. xam nga ñiy def lu baax ñoom du ñu faral di siiw ñi ñuy defal lu baax rek ay siiw. c'est vrai dëgg la. Serigne Mboup ñoom ñëpp. waaw yooyu dama leen di teg loxo. non ñi ma teg tànk baax na fii. kasa ndeysaan jërëjëf yal na la yàlla teg loxo. dama oyof. dëgg la noonu la yàlla loolu la bëgg. mooy loolu daal. yàlla loolu la bëgg. jàpp ni dama kiiw ma daal taalibe laa. noonu la gis nga yàlla. boo yu suufalee sa bopp. yàlla moo ni maa lay yéegal ca kaw waaye boo yéegalee sa kaw bëgg ma rencontré yàlla da lay beese te lii nga def projet yi nga def baax na ndax Ndar gi am na xale yoo xamante ni jàng nañ ba yor seen diplôme ci mbiri mbay ñii jàng leneen te amuñu fu ñu ko defee kon bu nu amee ñu mel ni yéen ñëw di investigation fii ci dëkk bi ca bay ceeb ak yooyu loolu dañuy dafay waaye dafa am ñoo xamante ni il est kon bu ñu ñëwee ñu jël goney dëkk bi dañuy dem jëli ñoo xamante ne fee di fay luyaas ak di fay lekk ak naan te loolu investissement ba dafay perte Masu Njaay mu naa rek moom Masu Njaay mu ma ngeewul déedéet du moom ma ne ko kii mën na daa teew yow ma ne ko kii doola gële moom naa Masu Njaay la Masu Njaay ne ko doola kii Masu Njaay la xam nga Masu Njaay dëkk mu ma ngeewul kii du Mansour Njaay déglul kii Doudou Mbaye la. Doudou Mbaye la Doudou Mansour du Doore Doudou Mbaye Doore mooy kan Doora gi yow nag gaañ ko sàcc yooyu sàcc la dama leew PDG sa gànjool sa kër ma fuuta doolo kër ma ko la koo koy tooñ dama leen di tooñ rek okay ko jërëjëf samay xarit samay doom lañu fi leen dëkk ñoom say doom la samay gan lañu dañu ay farceur la. samay gan lañu danoon newoon Thiès yàlla def ñu ñëw vacances nii loolu tax sax d'ailleurs góor gi man ni sax comme ci investigation yooyu ngay wax ci jeunes yi. waaw moo tax ma ne damay njëkkee sa kër sax. jërëjëf ndeysaan yàlla def ma gis fi benn xale bu xees. waaw bon ma ne pourquoi pas kii mënuma ko jël def ko suma secrétaire fii ci Ndar mu may lijjantil yu bari yeneen ak yeneen yoo xam ne mën nañ ko waxtaanee entre mag yow papa ak doom boo ko xees ku ñor ku xees ku njool ma wax la ñaari biir
gis nga liggéey soo bëggee mu barkeel da ngay seet ñu rafet seet ñu taaru so kooku nag moom gan la fi waaye lépp loo ci bëgg mën naa koo liggéey ndax xam nga boo ko jëlee muy liggéey ten sama njariñ la ndax mi ngi ci kër gi su dëgg tukulóor mën saa rokk mu rokk saa rokkanaane mi rokkanaane ay dara donc kon soo ko bëggee mën naa la ko rokk yow seetal rek restaurant bu la neex bu ngoonee ma indil la ko fa ngeen waxtaan comme gan la fi bu ma ko indil du kii wax ma ban heure rek déedéet yaay wax heure rek ko bëgg yaay wax heure 21h baax na mooy 9h waaw mooy 9h nga fekk ñu julli géeye bu la waaw booy baax bi baax bi lay ñoo xam heure de waaw am na restaurant bu ne fii man ngeen fattu déedéet man mën naa leen bàyyi sax ngeen wax xam nga waxi mag ak waxi gune bokkunu man nga wax ban say sax nga sa rëxal ca leneen ko defee boo ñëw ko defee boo ñëwee maa ngi bindal set man dama génnee li fi wóorul waaw sax waaw bindal set baax na ko defee jërëjëf xoolal taal nanu ba dem taal nanu oto bi ba dem oto bu xonk bi gaari fi taal nanu na ma xudi dem rek boo yàlla ñu ngi boo yàlla ñëwal ñëw nan la ñoom ñaar ba ñii fu ñu jàngee dawal xoolal mbokk nañu ñaari dem ñaari dem oto bi lan taal rek dem oto bu xonk allahu akbar waaw yow xanaa dama di jàll xanaa gisoo leen man maa jékki-jékki gis ku wérul kii raam def bi ki ci des jóg rek ñu dem laa ilaha mënuñu dawal dem loolu ma xamoo mais xamoo ay mënuñu dawal wol ma alkaati wol ma alkaati sama caabi fu ñu ko jëlee sa oto wol ma police police loo xaw ma nan la 15 15 xola ña nga yor oto ba di beraake wol 15 istibe waaw oto bi du sama oto de du oto kan nga de non du sama oto de waaye ndaw oto bu xonk bi oto bi dañ man chauffeur rek laa ci de dama dawal ñëw après dama koy delloo borom ah yow da nga toog fii nga ne da nga yow waxoon nga ay hectares yi tool yooyu may dama fii am ay hectare mais waaw yow ndekete kon yow mënu am hectare te waaw yow déglu ma rek da nga ñëwoon yow sa bët bi da nga ko teg ci xale bu xees bi Non. moo tax nga ñëw di fen naan damay social ak damay def ay jàkkat damay saraxe di fen léegi yàlla weer na la dama nga lijjanti sa oto bopp kaay nga lijjanti man maay lijjanti oto man oto fenkat man ak ni ma mel ci réew mi waaye attends demal da nga rus rek da nga rus bu ngeen bëggee jigéen di fen rek bu ngeen jigéen di fen yàlla weer na la yàlla nu mbëkk oto bi taal oto bi yàq ñu dàq la yow kii oto xam nga oto bi mu yor oto moor yow xam nga nag la moo yàq fen oto boo gis xanaa moor moom xanaa moom oto yëpp yow bu ruus bi xamee tais-toi yàlla na oto bi yàqu yàlla na nu mbëkk station oto bi yàqu fier yi toj ñu dàq la bu jën mënu daw da leen di mbëkk de da leen mbëkk rek grave xoolal defal ndànk rek xoolal wax waaw ndànk rek ba koy fees ndànk rek boo bay ñëw ci tali bi ñëwul côté bi waaw côté bi xoolal côté bi demal côté bi booy demal côté bi aw camion la nga di mbaam camion ndànk yow da lay mbëkk de ndànk rek puusal tali bi booy ci kaw tali bi yéegal ci kaw tali bi booy yéegal ci kaw mu ngi dawal puusal yow puusal tali bi puusal mu ngi dawal si tali bi teg ko nii mënu dawal yow puusal tali bi mere naa trop yow mere naa puusal waaw gis nga nii la nii xool ci kaw tali bi la ci kaw da lay bëgg de puusal booy freineel booy du ko def kii dama bëgg xale bu jigéen bi nekk sama secrétaire parce que dama meg taax 9h ñu tase sa ca restaurant ba kii daa yor kii kàccam yu rëy yu foor yi allahu akbar kon moo xale bu jigéen bi tax moo am ay hectare am oto bi waaw naan man dama am fi ay tool bon damay def social dama leen bëgg sax yàq ji ma tabaxaatal leen ko dala jox ay ndekete amul dara ndekete noonu daal nii la nit ñi bëgg a dundee di kàcc rek te daa tiit de mu ngi naan moom moo oto bi dañu koy dàq moom moo oto bi yàlla nañ ko dàq ñaari dof yi de buñ peree ci oto bi feeraay lay doon dof yi ma gis xoolal bi ñuy man beraat xam nga la laay ragal ñu dawal nag tàbbal ko ca dex ga loolu rek laay ragal oto bii de dañ ko doon jël laaluñu ko man bi ma lay seen la ak sama yéeli booy fare bi ci kaw la nekk dafay fees waxee pusa tali pusa yow yaa da leen mot rek yéegal ci kaw booy mu la accéléré booy frein booy dawal frein fala pusa frein fala foofu la mooy bi ci kaw frein bi moo bi ci kaw moom mooy côté bi mooy frein waaw côté bi mooy frein côté bi waaw bu dawal côté bi boo
rey yow yaa may rey damay bàyyi de wala ci kaw nii la ci kaw jëla tali bi booy kan ngan di maam camion mi ñu ñëw ngan di maam camion ku sa tali bi ci kaw tali ci kaw waaw ñu wala rek fii booy nii la waaye nii la ñu bëgg ko ta lamp yow booy yow jawale côté bi la nga dem côté bi waaw waay yow am nga chance kon am nga wërsëg ñi nga mel ni jantal makkal yoon naan nii jantal makkale yow kan la fan la dëkk zikkati film boobu ak transporteur ba dem leel bi waaw wax nga dëgg mooy tubaab bi dawalal naa ko taxi fii waaw dawal liggéey na ndar lu bari man dawal naa ko taxi ñaari weer transporteur laa wax xam nga transporteur ba dem leel waaw te xam nga transporteur yegg si nga biir ndar maa ngi rakk ñëpp far dañuy teral gan dara du tàkku sànnu ndar la leen ak jàmm te rek leen ne naa leen jàmm ngeen fi fekk ganu ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël ganu ndar gan yomb naa mu ñël ganu ndar yi ñii de yomb nañ mu ñël ganu ndar yi gan yomb naa mu ñël cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkatu cosaan buy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ci Dakar Thiès Kaolack Touba Saint-Louis seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex ngeen mën a jokkoo ak moom ci Dakar 77 390 53 53 Thiès 77 473 17 17 Kaolack 77 473 16 16 Touba 77 618 99 99 Saint-Louis 77 478 92 92 seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex ki nga xamante ni lu mu laal mu féex moo leen di may. Ganu Ndari